asalaamaaleykum waa Sénégal tey dama ñëw def benn vidéo sensibilisation ci mbirum coronavirus bi ngeen di dégg temps yépp li tax ma ñëw def ko mooy nekk Sénégal dëkk bu ma bëgg la parce que foofu laa juddoo foofu laa màggi foofu laa yaru te gis naa affaire yi dañu doy waar fu mu toll nii instant yi maa ngi dëkk Amérique gis na ne Sénégal ñu bëri dañu jàpp feebar bi ay fo te du ay fo instant bi li ma leen mën a wax mooy nekk li tax ma bëgg a def vidéo mooy nekk damay jàng li ñuy wax microbiologie maanaam damay jàng yenn jàngoro yi mais lu mel ni bactéries laay gën a jàng virus yi dinaa ci jàng tuuti donc li ma ci xam tuuti moom laa ne xaaral ma andil leen ko pour sensibiliser leen. léegi fii nii Amérique par exemple su ma jëlee kaw Amérique rek samedi passé 14 mars ñu ngi am 2800 cas coronavirus ak 58 nit yu dee 58 morts. tey samedi 21 mars ñu ngi toll ci 19 919 cas ak 279 morts état yu bëri biir Amérique ñu ngi tëj ñu lépp lañ tëj bërëbu liggéeykaay yi yépp lañ tëj instant yi docteurs yi rek la ñuy bàyyi ñu mën a génn parce que ñoom ñoo ñu war a faj li tax ñuy laajte ñëpp ñu ne ñuy ñaan ñëpp di toog seen kër c'est parce que bu ñu toogulee seen kër ñii di am jàngoro bi dañuy bëri te bu ñu demee ba nga xam ñi nga xam dañu am jàngoro yi dañu bëri cas yi kii yi affaire yi dem ba nga xam te ne ëpp ñi loxo. hôpital yi dootul amati lal yu doy pour nit yi feebar yi dootuñu amati docteur yu doy pour ñu mën a faj ñi feebar ñi loolu moo tax ñu bëgg ñëpp toog seen kër comme ça ñi am jàngoro yi duñu bëri comme ça hôpital yi ñu mën a faj leen sinon bu ñu demee ba nga xam ne dañu bëri affaire yi day mujj mel ni comme Italie yu ngi ni fu ñu toll dañu bëri nit yi am jàngoro bi ba nga xam te ne léegi dañuy tànn kan la ñu mën a faj kan la ñu mënul faj bu ñu gisee ne kii affaire yi jàpp na ko daanal boo xam ne même bu ñu ko jàppale amul njëriñ dañuy bàyyi nit kooku dem ci keneen ku ñu mën jàppale kon boo leen bëggee loolu bañ a am Sénégal toog leen seen kër aar leen seen bopp ak seen waa kër. beneen problème bi mooy nekk xam naa ne Sénégal ñu bëri bëgguñu lool mais parce que xam naa ne kër famille yi léeg-léeg day metti ñëpp toog ci biir kër gi bañu ma ko mais xalaat leen lii kër famille di nga am tonton yi tataay doom yi sët yi maam yi mais ñi jeunes yi bu ñu demee xale yu ndaw yi bu ñu demee ba génn am feebar ñoom feebar bi mun na leen daanal comme mun na leen bañ a daanal waaye mu daanal leen ñàkk leen daanal bu ñu génnee ci biti mun nañu wàll ba ñetti nit saa suñuy génn te loolu fan bi ne bu ñu wàll nit wala ñu dem ci biti nañ dem wala ñoom ñu dem ci biti rek ñoom ñu jot feebar bi jàngoro bi ñu andiwaat ko seen biir kër seen maam yi nga xam te ne ay mag lañ àttanuñu nit yenn feebar yi ñoo ci gën a sonn dañuy sonn kon nag nañu moytu toog leen seen kër ndaxte ñi dañu foog ne affaire yi lu jar a fo la mais du lu jar a fo de dañ leen naan ngeen moytu ñi di sëkkat ñi di tichel yi loolu lépp a ngi si biir mais xaw ma ndax Sénégal xam nañ lii de waaye lu wóor ba wóor mooy nekk nit bu tichel yi woon nit bu am jàngoro bu tichel yi woon mu tichel yi romb dem yoonam yow fekkee woo bu muy tichel yi yow nga ñëw romb benn waxtu fekk nit ki dem na mat na waxtu ba mu demee yow nga ñëw romb fekk tichel yi mu tichel yi affaire bi des na ci air bi noonu mën nga jot jàngoro bi maanaam jàngoro bi mën na toog ci biir air bi noonu ba ñetti waxtu moytu leen lii moo tax ñu naan toog leen seen kër parce que nañ ko wax dëgg xale yu ndaw yi bu ñu ko jotee mun nañ ci sonn mun na leen sonal mun na leen dañu sonal waaye maam yi ñoo ci nar a gën a sonn moo tax nag ñuy woo ñëpp ñuy raxas seen loxo raxas leen seen loxo ndox doyut raxas loxo ak saabu la ñuy wax saabu lu mu bon 20 secondes ba 30 secondes te boo leen xamul ne loolu ñaata temps la mun ngeen woy joyeux anniversaire ba ñaari yoon woy bi ba mu jeex ba ñaari yoon raxas seen loxo diggante baaraam yi ba poignée yi ngeen raxas lépp ba mu set loolu lañ leen di ñaan boo leen nekkee ci biti te su doon sama sago doo leen nekk ci biti ngeen utiliser lu mel ni gel de main yi ngeen koy utiliser pour mun a nettoyer seen loxo yi en tout cas li ma leen di digal mooy nekk gi na ngeen dem ngeen dugg li ngeen war a dugg yépp li ngeen soxla ngeen bàyyi denc ko si biir kër gi te bañ a génn te itam bu dee yéen a ngi kër ga itam ak kër famille nombreuse yi kër yoo xam ne dañu bëri nit ñi dëkk ci kër gi dee leen fomp tamit fi nga xam te ne nit ñi dañ koy laal lu bëri comme li jàppukaay buntu kër yi par exemple yooyu yëpp xalaat leen ko nettoyer fépp fi nga xam te ne nit ñi dañ koy laal bis bu ne lu bëri dee leen fomp loolu boo ne mënee jël tuuti omo ak eau de javel ngeen fomp ko ci aar nit ñi la bokk kii leen tamit boo leen di sëkkat wala boo leen di ticheli jël leen mouchoir ngeen def ko soo leen pare jël mouchoir yi sànni raxasaat seen loxo comme 20 secondes yi ma leen di wax école yi tëj nañ xale yi nekkuñu vacances
pour ñu mën a toog kër ga la bañ a dem ci mbedd bi di jot jàngoro bi. te itam xale yu góor yi dem football bi yéen a ngi boo leen di football di ngeen jàpp njëriñ nit ki di ngeen def ni xëccoo yéen a ngi exposé seen bopp boo leen defee noonu tam mun ngeen jot jàngoro bi toog leen seen kër loolu daal lañ leen di ñaan. Merci. Coucou, aujourd'hui je viens faire une vidéo de sensibilisation contre le coronavirus. La raison pour laquelle je fais ça, c'est parce que je suis étudiante en doctorat en microbiologie. J'étudie beaucoup plus les bactéries, mais j'en connais un peu sur le virus. Donc c'est pour cela que je me suis dit que j'allais venir faire une sensibilisation. J'ai grandi au Sénégal, je suis née là-bas. Et je vois qu'au Sénégal, les gens ne prennent pas cette maladie au sérieux. C'est pour cela que j'ai décidé de faire cette vidéo. Ici aux États-Unis, où j'habite, le 14 mars dernier, il y avait 2800 cas reportés avec 58 morts. Aujourd'hui, samedi 21 mars, il y a 19 919 cas et 279 morts reportés. Là, beaucoup d'États actuellement sont en ce qu'on appelle état de lockdown. Ils ont fait tout pour que les États soient carrément fermés. Ils ont fermé tous les lieux de travail. Actuellement, pratiquement, il n'y a que les docteurs qui sont autorisés à sortir parce qu'évidemment, on a besoin d'eux. Les restaurants sont fermés. La raison pour laquelle ils demandent à tout le monde de rester à la maison, c'est pour éviter la transmission, qu'il n'y ait pas beaucoup de cas. Parce s'il y a trop de cas et qu'il n'y a pas assez de lits dans les hôpitaux, qu'il n'y ait pas assez de médecins pour les traiter, ça devient une catastrophe et ça risque d'être comme l'Italie, où les médecins ont à choisir qui sauver et qui ne pas sauver tous les jours parce qu'ils ont trop de cas. Ils sont submergés et ils n'arrivent pas à traiter tous les cas. Donc s'il vous plaît, restez chez vous pour votre bien, le bien de votre famille et le bien de votre communauté. Parce que je sais qu'au Sénégal, beaucoup de gens habitent dans des maisons avec beaucoup de familles nombreuses, des trucs comme ça. Et je sais que c'est pas évident de rester tout le temps à la maison, tout le monde. Mais s'il vous plaît, faites-le. Parce qu'il y a des gens, des jeunes, quand ils sortent, ils peuvent contracter la maladie, ramener chez eux et infecter beaucoup de gens chez eux. Mais les grands-parents sont beaucoup plus affectés parce qu'ils ont un système immunitaire qui n'est pas si performant. Mais même sans ça, certains jeunes peuvent être symptomatiques, ils peuvent avoir des symptômes, d'autres peuvent ne pas avoir de symptômes. Donc s'il vous plaît, évitez. Parce que certains des symptômes, tu vas avoir de la fièvre, il y a des gens qui toussent, des gens qui éternuent, il y a certains qui ont des problèmes, ils ont des... comment on appelle? Ils ont des douleurs aux muscles et aux articulations, il y en a certains même qui ont développé des diarrhées. Donc faites attention et ce que je peux vous dire c'est que ceux qui sont malades aussi restez chez vous, essayez de soigner juste les symptômes parce que chaque fois que les gens qui sont malades sortent, ils peuvent contaminer 3 personnes par jour. Et le truc c'est que peut-être que certaines personnes ne savent pas, mais c'est que si quelqu'un est contaminé et que la personne par exemple éternue ou tousse dans l'air, la personne peut être partie et tu peux ne pas avoir vu la personne tousser. Mais le virus peut rester en suspension dans l'air pendant 3 heures de temps, ce qui rend la chose un peu plus grave. Tu peux venir peut-être 2 heures de temps après que la personne ait éternué ici et pouvoir contracter le virus. Donc soyez prudents. Voilà pourquoi on demande aux gens de laver les mains pour 20 à 30 secondes. Tu peux chanter la chanson de joyeux anniversaire jusqu'à 2 fois pour t'assurer que tu as passé assez de temps pour laver et laver évidemment avec du savon. Et nettoyer toutes les surfaces à la maison que les gens touchent fréquemment. Par exemple, les poignées des portes, tout ce qui est à la maison que les gens touchent fréquemment. Essayez de nettoyer ça avec un peu de savon et de javel si possible. Si vous n'êtes pas à la maison, ce que je déconseille vivement, essayez d'utiliser un gel main pour vous désinfecter. Et si vous n'avez pas les mains désinfectées, s'il vous plaît, ne touchez pas vos yeux, votre nez ou votre bouche. Mais en tout cas, ce que je peux dire, essayez d'acheter tout votre nécessaire. Faites achetez toute la nourriture dont vous avez besoin, restez chez vous, comme ça vous n'aurez pas à sortir. Et un autre point que je voulais souligner, c'est que les écoles sont fermées, c'est pas pour que les enfants pensent qu'ils sont en vacances et qu'ils aillent devoir jouer. C'est la responsabilité des parents, gardez vos enfants chez vous et protégez-les. Ils doivent rester chez eux pour pouvoir ne pas éviter de contracter la maladie. Mais également les garçons qui vont jouer au football, c'est un sport de contact. Vous touchez les gens quand vous jouez au football et vous pouvez contracter la maladie. Donc, s'il vous plaît, protégez-vous, vos proches et votre communauté. Merci.